tey ki ñuy waxtaanee mooy ki nga xam ne keroog ba mu juddoo jullit ñi dañoo bëgg lool kontaan lool foo natt mbëgg mi rek weesu na ko waaye it keroog ba mu faatoo ñenn ci jullit ñi dañoo kontaan lool bëgg lool lu waral lool ak kooku mooy kan kooku la ñuy wax Abdullah ibnu Zubayr ibnu al-Awwam di doom ci Asma bint Abi Bakar wayjuram di Zubayr nga déggee ci ni maamam mooy Abu Bakr ni Siddiq ci wetu ndeyam beneen maamam mooy Safiya ndax moo jur baayam di Zubayr ci wetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ku tedd lool ay maam tantam di Aïcha ndax moo bokk ak Asma kon Abdullah ibnu Zubayr bu dee ci wàllu askan foo natt teddaang gi rek weesu na ko mu nekkoon jàmbaar lool nag lu waral jullit ñi bëgg lool kontaan ci ak juddoom Abdullah ibnu Zubayr mu ngi judd ci weeru sawaal ci Quba ginnaaw ba jullit ñi gàddaaye ba am Medina luy tolloog ñaari at lu waral jullit ñi bëgg mooy ba jullit ñi gàddaaye dañ fa nekk ab biir daanaka benn gone judduwut loolu nag nekkoon lu tiis lool ba ñenn ci yahuudi di leen gaafal ñenn it ñi nekkoon ca Yasri ba Medina yaakaar ne sax yahuudi ñoom ñoo leen liggéey ba tax mënuñoo am tuut tànk ca Medina moo tax ba Abdullah ibnu Zubayr juddoo muy gone gu njëkk a juddu ca Medina loolu dafa nekk mbég moo xam ne foo ko natt rek weesu na ko ci jullit ñi ndax neenal na li nga xam ne moom la yahuudi yaakaaroon ak li ñenn ñi jàppoon Abdullah ibnu Zubayr di jàmbaar lool foo natt njàmbaarteem rek weesu na ko te dees na xam loolu ci biir histoire bi keroog ba mu faatoo nag jullit ñi bëgg lan moo waral seen bëgg ni dees na ci dëgg Abdullah ibnu Zubayr ba mu amee juróom-ñaari at ndeysaan la ko baayam Zubayr indi ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg nga jaayante ak Yonent bi dugg ci lislaam ndeysaan ci bis boobu Yonent bi daf koo xool ree ndeysaan daal di raay bopp bi ngir xër gi nga xam ne baayam xër na ko ci lislaam ba tax mu indil ko tout tànk bu toll nii ngir mu ñëw jaayante moom nag teel na bokk ci ay xare lool di ba muy nekk xale rawatina xare Yarmuk bokkoon na ci waaye nag xeexutoon dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon may nit ñi ndox di faj ñi nga xam ne ñoo amee ay jam-jam Abdullah ibnu Zubayr njàmbaarteem taxoon na ci xilaaf ak Seydina Ousmane ubbite yu bari ak xeex yi ñu doon amal ak Rome yi participé woon na ci rawatina it ubbite gi nga xam ne moom lañ doon def ci boori Afrique daan fi dugal islam donte ni Afrique islam teel na fi dugg ci jamono ñoom Jaafar yi ñu bàyyeekoon Makka ñëw ca Xabasa ca Najashi waaye nag ubbite yi nga xam ne ubbite yu yaatu la rawatina ca Subayta la ak yu ci aju ci njiitalug Abdullah ibnu Zubayr ràññeeku woon na ci lool ba tax na bokk na ñi nga xam ne ñoom ñoo tasaare l'islam ci Afrique ginnaaw loolu ba ñu wëree Ousmane ci yawmu daar nga xam ne nit ñi dañoo bàyyeekoo woon Misra ci beneen histoire bu xaw a yaatu nga xam ne loolu moo sabab faatub Ousmane Abdullah ibnu Zubayr bokkoon na ci ñi nga xam ne ak Marwan ibnul Hakam bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon défendre Ousmane ndeysaan doon xeex ak ñenn ñi doonte Ousmane joxu leen ndigal pour ñu xeex waaye défendre nañ ko ba ni ñu faatee Seydina Ousmane ginnaaw loolu ci xilaaf ak Seydina Ali wuute gi nga xam ne moo doxoon diggante Seydina Ali ak wayjuram ak suñu yaa Aysa di xare bi nga xam ne ràññeeku woon na lool ñi nga xam ne ñoo ànd ak suñu yaa Aysa ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Seydina Ali te Zubayr ak Talha bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak suñu yaa Aysa nga xam ne sax ci lañ des ci xare bi di gazwatu Jamal Abdullah ibnu Zubayr ràññeeku woon na ci xare bi lool ci xare boobu sax jam nañ ko luy tolloog ñeent fukki jam-jam ba ñu bëri yaakaar na sax Abdullah ibnu Zubayr faatu na ginnaaw ga lañ ñëw ci suñu yaa Aysa xamal ko ne Abdullah ibnu Zubayr faatuwul mucc na ci saasi suñu yaa Aysa dafa daal di sujjóot sant yàlla ci nouvelle bi nga xam ne moom lañ ko wax ngir cofeel bi nga xam ne amoon na ko ci moom Abdullah ibnu Zubayr nag ku takkoo woon suñu yaa Aysa la ndeysaan ndax tantam la woon ba pare lim doon nekk ci néegam dafa bari lool moom ak frère am bi di Urwat ibnu Zubayr moo tax bari na ay ahadis yoo xam ne ñoom ñoo ko solo jëlee ko ci sunu yaa Aïcha ginnaaw xilaafa Seydina Ousmane ak xilaafa ak Seydina Ali Abdullah ibnu Zubayr wéyal na di wane ak njàmbaarteem ànd ak Muawiya ci ubbite yi nga xam ne moom lañ doon amal àggali benn partie bi ci Afrique Abdullah ibnu Zubayr it bokkoon na tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Yazid ibnu Muawiya ci xare bi de Constantinople teewe woon na ko amal ci it liggéey bu am solo lool kon noonu la Abdullah ibnu Zubayr nekkee ci xilaafa yooyu ci ay histoire yu gudd yoo xam ne dañ koy tënk rek waaye nag fan la wuuteem tàmbali ak waa Banu Umayya mooy keroog ba Muawiya
génnee àdduna nga xam ne lu jiitu muy génn dafa dénkaane bu bàyyeekoo fii nañu fal Yazid mi nga xam ne mooy doomam. keroog nag ba Yazid jëlee xilaafa gi ci la Abdullah ibn Zubayr daa di pare ne du jaayante ak Yazid. loolu nag tax na mu jur ay xëccoo yu baree bari yoo xam ne dox na diggante moom ak waa Banu Umayya ndax Abdullah ibn Zubayr keroog ba Yazid toogee yebal ci ñoom ngir ñu jaayante loolu moo sabab mu bàyyeekoo Medina moom ak Xuseyn ne duñ jaayante ak Yazid looloo yóbbu Abdullah ibn Zubayr ca Makka. moom nag ñàkk bi mu ñàkk jaayante ak Yazid moom ak Xuseyn presque mën nga ne loolu moo leen yóbbee coono yi ñu dund ca ginnaaw ga ndax Xuseyn loolu bàyyiwu ko ba niñ ko faatee ca Iraq comme niñ ko nettalee woon ci vidéo boobu ñu defoon ci Xuseyn pour dem ci compte bi di nga ci fekk vidéo bi. ginnaaw ga it Abdullah ibn Zubayr ba mu nekkee ca Makka Yazid yebal na ay soldaar ci moom daanaka sax waqatul Harra muy xare bu metti bi nga xam ne amaloon nañ ko biir Medina loolu lu ko sabab ci la bokk nga xam ne xotti nañ war may Medina wër waa Medina daanaka yàq fa lu bëri noonu lañ ko toppee it ba ca Makka wër ko ca Makka waaye nag Abdullah ibn Zubayr ak ñam àndal ndax ginnaaw ba mu nekkee ca Makka dafa commencé di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ci histoire bu gudd dañ koy tënk ba commencé am mbooloo mi nga xam ne nangul nañ ko lool loolu nag ba ko Yazid déggee def ko metti lool ci la yemal ku mel ni Amru al Asduq ak ñeneen ñi dem ca Makka daanaka mën nga ne loolu moo sabab taal biñ taaloon Kaaba yooyu yëpp ay xeetu histoire yoo xam ne xëy na bés ñi ñëw ci wër biñ ko waroon nag ak doon xeex ak moom noonu la nekkee ba ni Yazid génnee àdduna ci atum juróom benn fukk ak ñeent 64 ginnaaw ga it Muawiyata doomu Yazid daa di falu waaye nag Muawiyata moom nga xam ne mooy Muawiyata ibnu Yazid ibnu Muawiya nga xam ne Yazid daf ko tuddee woon baayam Muawiya kooku nag xale la woon ba noppi xerul woon ci nguur wàllum xilaafa gi bu baax ba tax na moom daanaka li mu toog ci xilaafa gi bëriwul ay weer yi néew la rek ginnaaw ga ñi daal di fokkati xilaafa gi ci moom. Marwan ibnul Hakam moo daal di fokkati xilaafa gi ci loxo Muawiyata ibnu Yazid ci noonu Marwan ibnul Hakam daal di téye xilaafa gi di ko doxal moom it jot na laale ak Abdullah ibnu Zubayr ay laale yu bëri te wute moom nag ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo doomam ji di Abdul Malik ibnu Marwan moom moo mujjee toog ndax moom loolu la dénkaane woon jamono jooju nag fekk na kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Zubayr moom mooy xalifa jullit ñi ca Makka ba tax na sax dañ ko doon compter ci juróom-ñeenteelu xalifa jullit ñi loolu nag waa Makka ak ñenn ci waa Irak nangoon nañ ko ànd ak moom waaye waa Sham rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ak Banu Umayya nanguñu woon loolu moo tax ñu daan xeex ak moom. Abdullah ibnu Zubayr bokk na ay ngëneelam ak jëf yi nga xam ne def na ko ci xilaafaam mooy moom moo yeesalaat Kaaba gi maanaam moom moo ko tabaxaat defal ko ñaari buntu ginnaaw ba mu ko bëggee def nag ñu bëri ànduñu woon ak moom ci la daal di istixaar luy tolloog ñeenti fan ndeysaan mu daal di liggéeyaat Kaaba gi ba suñu yaa Aysa sax waxoon na ko yenent bi de waxoon na budul woon day bañ balaa ñu ne xëy na mu ngi sos wala mu ngi yàkkaat Kaaba gi dina defal Kaaba gi ñaari buntu kon nag suñu yaa Aysa bu mu waxee lu Abdullah ibnu Zubayr daal di gën a xër ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey Kaaba gi daal di koy yeesalaat mbubbu Kaaba gi yeesalaat tabax bi defal ko ñaari buntu ginnaaw ga nag la ko Abdul Malik tamit daal di soppi liggéeyaat ko ci beneen anam ba fatt beneen buntu bi. Abdullah ibnu Zubayr àggoon na ci dayoog jaamu yàlla bu daan julli ak lu mën a xew ak lu mën a yëngu du ko déranger ci julleem gi. am na bés mu taxaw di julli ab jaan daal di wadd songu doomam fi mu taxaw yëgu ko waaye nit ñi ko waroon ñoo daal di daw ñëw jàpp jaan bi rey ko. Abdullah ibnu Zubayr fi mu taxaw di julli yëgul ni sax jaan wadd na ba mu ngi doon nara songu doomam ngir toroxlu ak nim jeexee ci boromam ci buy julli. Amr ibnu Dinaar nee na musuma gis ku toroxlu ci nu muy jullee ak ku rafet nu muy jullee ku raw Abdullah ibnu Zubayr. Saabitul Banaan nee na Abdullah ibnu Zubayr mus naa ko gis muy julli taxaw ci maqaam Ibrahim mu mel ni bant boo xam ne moom lañ taxawal mu ne jaddaaral nee na yëngu sax defu ko. Abdullah ibnu Zubayr noonu la daan concentré woo ci wàllum julli ku fonkoon sunna si yonent bi la bokkoon na it ci ñi nga xam ne dañoo fonk alquran lool ba tax na Usmaan ba muy sant ñoom Zayd ibnu Saabit ngir ñi liggéey ci alquran boole woon na ko ci moom Abdullah ibnu Zubayr. ginnaaw kii nga xam ne mooy Marwan ibnul Hakam Abdul Malik doomam moom nag daanaka mën nga ne xeexam diggante moom ak Abdullah ibnu Zubayr foo ko natt rek weesu na ko ci ak métit
daanaka ba mu toogee rek moom mébétam yëpp moo nekkoon nu mu faagaagalee kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Zubayr lim njëkk a def mooy tàmbali gouverneur yi nga xam ne ñoom la Abdullah ibnu Zubayr tegoon ci yenn dëkk yi lu ci mel ni Kuufa ak Medina ak ci yeneen barab yi képp koo xam ne rek yaa fa nekkal kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Zubayr lim njëkk a def mooy yónnee ci yow ay soldat daal di lay songu xeex attaqué la noonu la def ba faat ñenn ñi ñeneen ñi mu noot leen ba indi leen ci suufu kilifteefam kon nag ki des mooy mu songu ji ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Zubayr noonu la nekkee moom ci la yebal ki nga xam ne mooy Hajjaj ibnu Yusuf ash-Shaqafi boole ko ki nga xam ne mooy Tariq ibnu Amr mu daal di bàyyeekoo Medina daal di ànd ak Hajjaj ibnu Yusuf ñu daal di wutali Makka ñoom nag wër nañ Makka ay weer wër soldaaru Abdullah ibnu Zubayr xeex ak ñoom xeex bu metti daanaka jamono jooju bekkoor bu metti wala boog nga ne xiif gu metti sax ak coono yi metti dal na waa Makka ndax soldaar yi wër bi ñu leen waroon kenn mënta génn kenn mënta dugg xeex bi dox seen diggante te loolu jot naa def ay weer Abdullah ibnu Zubayr noonu la nekkee ak ñoom ndeysaan dem nañ ba Abdullah ibnu Zubayr ak soldaaram yi amuñ sax luñ lekk moom Abdullah ibnu Zubayr dafa mujjee rendi benn fasam maanaam dafa mujjee rey benn fasam séddale ko soldaaram yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàppale ci xeex bi Abdullah ibnu Zubayr noonu lañ ko wëree ndeysaan ba amul lu des lu dul jekku nañ koy rey nañ ñu bëri ci ñoom donte ne xeex bi moom it xeexoon na ak ñoom ba faagaagal ñu bëri ci ñoom waaye ba mu demee ba ñu xaw koo jekku ba daanaka amul des lu dul ñu téye ko ndeysaan dafa dem gise ak yaayam di Asma jamono jooju yaayam mu ngi dund ba mu demee ci yaayam di Asma doomu Abubakar ndeysaan yaay ji ne ko su fekkee daal ndeysaan mu daal di nettali yaay ji ni nga xam ne noonu la ko ñenn ñi waree ak ni nga xam ne noonu lañ leen faagaagalee yaay ji ne ko su fekkee yaa nekk ci dëgg te jàpp nga ni dëgg rek moo tax ngay xeex daray aduna taxul bul bañ ñu rey la ba waa Banu Umayya sax di football sa bopp bi di ko fowee loolu bu ko musa bañ ndax rey nañ ñi nga àndaloon te it nag waruñ laa gën a gore su fekkee nag da ngaa jàpp ni sa xeex bi yàlla taxut te caaxaan wala poñetok aduna dong moo tax su boobaa de toskare ñeel na la ndeysaan ba ko yaay ji waxee lii ndeysaan mu ne ko wallahi dëgg moo tax may xeex yaay ji daal di koy ñaanal daal di fóon bopp bi ndeysaan noonu la génnee mu daal di attaqué gars yi di xeex ak ñoom ba niñ ko faatee ginnaaw bañ ko faatee dañ ko yew ci benn bant ndeysaan ci àll bi Abdullah ibnu Omar sax nee nañ moom moo yónnee ci ki nga xam ne mooy Abdul Malik ibnu Marwan ne ko ki ngeen yeew nii de jot na ngeen yeewi ko te suul ko ndeysaan nii lañ faatee Abdullah ibnu Zubayr ci atum juróom-ñaar fukk ak ñett 73 ci gàddaay gi moom nag ki nga xam ne mooy Urwat ibnu Zubayr moom moo ko daal di jullee noonu lañ ko faatee muy faat gu metti lool ndeysaan Abdullah ibnu Umar mus na ko romb ne wallahi maa ngi seede ni yow de woorkat nga woon jaamukatu yàlla nga woon Abdullah ibnu Zubayr nag ba waa Sham yégee ni faat nañ ko dañoo kontaan lool bëgg lool ba mel ni ñuy feetu ci rayam gi te mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak buuru Banu Umayya yi loolu nag ndeysaan Abdullah ibnu Umar daf ko metti woon lool mu ne wallahi ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon keroog ba mu juddoo muy yenent bi ak saxaaba yi ak ñi àndoon ak ñoom nee na ñoo leen gën fuuf yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ci faatoom gi nga xam ne moom la faatu kon kii mooy Abdullah ibnu Zubayr moom lañ la indiloon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu